ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin. tey mooy sunu bindu masaalikul jinaan, sunu juróom fukkeelu bind ak juróom yaar muy 57. ba tey sëriñ bi radiallahu anhu wa ardaahu wa nafa al ibaada bihi mu nekkoon dinu andil jàngoro yi nekk ci doomu aadama di ay xeeti bàkkaar ak ay ayib ak doomu aadama bi wan yoon la war a jaar ba saafara ko. nee na wa saxihi l imaana tasxiihan jala bi xabari rahmaani jalla wa ala. wa saxix na nga wéral al imaana ngëm yàlla ga, tasxiixan ak wéral jalaa goo xam nekk feeñ na gu leer naññi, bi xabari rahmaani ci xibaaru yàlla mi aji yërëme ja jalla màgg na wa ala ta kawe. xam nga dala doon wax nga am ngëm gu dëgër goo xam ne da ngay gëm ne lépp lu am yàllaa ko dogal, jaam ñi ngay yaakaar mënuñu laa jariñ dara lu dul dafa neex yàlla. kon lépp looy wuti ci sa moroomum jaam na fekk sa ngëm lal ko ba noppi, nga xam ne kii damay dem rek ngir yàlla moo sabab ne adduna moom nit ñi lañuy jàppalante, waaye jëpp ma ne moom mii nag moo mën a jagal saay mbir ba ma man faa ñàkk fayda wala ma man faa ñàkke sama diine wala ma man faa wax lu dëgg ba am dara. déedéet, bokk na ci li lay may lool nag mooy nga am yàlla gu dëgër, na nga am ngëm gu dëgër, na nga wéral sa ngëm lu am solo la. lépp loo mën a def ci ay xeeti sikk loola mënulaa tee dem àjjana, waaye nag ngëm moom bu amee jafe-jafe rek kooku moom yàlla na ci yàlla musal, moom dalay gàllankoor. maanaam nit ki bu amee ngëm gu dëgër, lépp lu mu defaat ci ay xeeti njuumte yooya benn saa borom jéggal ko wala buñ ko dee fitnaal it ñu fitnaal ko bàyyiwaat ko. waaye ngëm ga bu amee jafe-jafe nag kooku moom sa adduna sax du jag, ndax ndeysaan fu ne da nga fa tuñ-tuñi defe ne gaa yee yor mbir yi, fekk mbir yi moom wa ilayhi yurja'ul amru kulluhu, loolu ko dem ba gëm ko dund gu neex ngay dund. ndeysaan ni ngay wéral sa ngëm nag mooy lépp loo xam ne yàlla da koo xibaar, moo xam da koo xibaar ci alquran wala hadisul qudsi wala ci làmmiñu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax in huwa illa wahyu yuha, moom des koy xibaar du wax waxi boppam. yooyu nga gëm ko te dëggal ko, te yooyu bokk na ca nag mooy nga gëm ne jariñ ak lor ci loxol yàlla rek la nekk. téewut nag mën ngaa sabablu waaye na nga xam ne fa ca yem. warfa na nga yëkkati alhimmata yitte ja kullaha mboole seen lil xaqi jëme ko ci yàlla mi nga xam ne mooy dëgg. wakil te nga wakkiirlu ci moom, mooy te nga dëgërlu ci moom. tawakkal ala allah, ndeysaan mu jël say mbir wéeru ko ca moom. bi izzin ànd ak tedd nga nag, laa tamil waaye bul jeng mukk lil xalqi jëm ci mbindeef. ndeysaan yëkkatil sa yitte yépp mu jëm ca yàlla ak sa yaakaar ak sa ngëm, nga wéeru ci moom ginnaaw bi nga amalee sabab yi ba noppi, nga jàpp ne li ci des yàlla moo koy sottal, bu sottee nga xam ne moom la, bu sottiwut nga xam ne moom la. ndeysaan loola nag boo ko defee faaw nga am ak tedd nga, ndax yàlla dafa tedd, ku wéeru ci moom mu wàll la tedd nga am. walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. tedd nga yàlla moom moo ko moom, jox na ci yonante bi nag jox ci jullit ñi. waaw waaye nag bul jël sa mbir di ko wéeru ci mbindeef defe na ñoom ñoo lay tee am wërsëg wala ñooy tax nga jëm kanam wala ñoo lay yàqal. déedéet, lépp yàlla. wala tuawid bul tàmm bul baaxoo rafa dil maali yëkkati borom alal alxatir kay aji alxatir fii nee ñu day firi bay aji bari. waaw sil maali alxatiri ji aji bari wala ji aji doy waar. li ajli maali yi ngir alalam ca rek. wa saddin ak dëddu an faqiirin walis aji ñàkk. is ngir uuti ba yeddee soon na, maanaam yeddee woon nañu almuxtaaru yonante bi fii ci loolu. salla yàlla na dolli xéwal musalliman mu aji dolli musal alayhi ci moom. kan moo koy def rabbun buur jalaa boo xam ne màgg na. nee na ba tey na nga wattandiku
képp koo xam ne da ngaa xam ne am na alal rek nga ñëw di ko yëkkateeg di ko kaweel di ko màggal boo koy nuyu am noo ko nuyoo boo koy xool am noo koy xoole koo xam ne dafa ñàkk nag nga mel ne ku ko xaw a doye dal mel ne tabarkàlla loolu bari na jigi nit ñi boo amee alal rek lañ lay màggal boo wàccee ñëpp ñëw nangam léeg-léeg sax dañ naan ana diw ñëwal nuyu ko te mën naa am ki ñuy woo kat ko maanaam borom alal ji moom moo war a dem nuyoo de waaye dañ naa ko toogal di woo nit ñi naa ne ñëw leen nuyoo waaw alal waaw sëñ Musaa Ka dafa naa moo leen ko amee junni foo nobaan ñu mbay la foo nobaan mooy foo dem nobi ji ñu may la foo labat sa sikk jeex nag ko amul ñu jay la samaanuna haza zamanu dirhami man lam yenal fa innahu lam yukrami xeeti waxit yu mel noonu waaw sunu jamono ji jamonoy xaalis la ku ko amul rek gars yi duñ la teg fenn nee na déedéet bul mel noonu nag képp ko am alal ju bari rek nga di ko war maa ka weg-wegal maanaam sa doo ñemee wax dëgg ci maanaam doo ñemee def dara ci kanamam di toroxlu boo tax koo xam ne dafa ñàkk na nga xeeb ko ngir ñàkkam nga déedéet waaye dégg nga li wax mu ne li ajli maali nit nag mën naa am alal borom yor jikko ju baax wala muy nit ku baax nga di ko war maal ngir jikko ju baax joojee wala ngir yàlla wala ngir daraa mag nit it mën naa ñàkk xëy na nga xaw koo dëddu fekk du ngir lim ñàkk a tax waaye nag dafa am jikko jum làmboo ak yu mel noona ak yu ko nuru te su boobaa da nga ko war a laabiire sax da nga ko war a laabiire mu ne ndax lu mel noonu waxut ne yonante bi defoon na lu mel nii de nga bàyyi ci xel lu mel nii maa lu xaw a jëm fii yonante bi mas nañ ko yedd ci lu xawee deme nii ndax yonante bi moom du yëkkati borom alal di wàccee ku ñàkk du ko def mukk waaye nag dafa am situation bu xaw a nuroog lii muy lan muy abasa wa tawalla ji an jaahul ama amr ibnu ummi maktum tam nekkoon silmaxa yàlla na ko yàlla gërëm bokkoon ci saxaaba yi yonante bi nee ñu da doon waxtaan ak kàngami màkka yi bu doon léegi nga ne borom yax yu rëy yi ak ñi jiita nguur gi ak ñi jiita nàngam bi mu waxtaan ak ñoom nag ba jàpp ne dina leen convaincre ñu dugg ci diina ji booba lu mu ci jublu dafa xam ne ñii dañoo am ginnaaw waaw bokk na ci politique ngay waxtaan ak ko am ginnaaw ndax moom bu duggee ñu bari dañuy dugg mu xam ne ñii am na ñu am daraja lañ bokk ci yax bu rëy ci niñ ko baaxoon borom yor alal borom yor ay jaam yu bari yor ak njaboot bokk ci giir goo xam ne dañ leen a fonk ñoom buñ duggee ci lislaam nag ñee ñëpp dañuy bàbbeeku ñoom loolu na tax yonante bi sonn ci loolu ndeysaan nag beroog ñoom di waxtaan ak ñoom ndeysaan Amr ibnu Ummi Maktum nag ñëw mel ne da doon laaj ci dara bi mu ñëwee daal di mel ne ko xaw a dagg waxtaan ba ndeysaan te ñee ay nit ñu rëy lañu tabarkàlla yonante bi nag mel ne bi mu ñëwee di woo yonante bi mel ne daa am lu mu koy laaj yonante bi mel ne loolu daa xaw a diis ci moom maanaam bu sañoon daal du ko yàqal du ko daggal ay waxam ndax mi ngi waxtaan ak ñii te ñii ay kilifa lañu gis nga te ñii ay kilifa lañu tabarkàlla waaw waaye alxuraan yedd ko ca loola nag abasa wa tawalla waaw daana moom de soppi na xar kanamam ba noppi won ginnaaw silmaxa bi ñëwoon di ko laaj rek wa maa yudrika la alu yazakka man kii jullit la ba noppi man naam daa ñëw di laaj ci mbiri diineem lu tax nga teewaayam lu tax mu xaw laa déranger ci ñii nga xam ne ay yéefar yu bon lañ doon xëy na lu baax rek a tax la jóg kon kee moom dugg na ba noppi ñii nag dañ leen xëcc ngir ñu jéem a dugg lu tax ngay xaw a won ginnaaw kii ba noppi di ñii nga xam ne ñoom duggaguñ xëy na bëgg lu baax tax rek nga di leen kii déedéet kon ñoom tabarkàlla lu mel noonu ndax yonent bi loolu rek la ci jublu woon waaw mel ne ko xaw a négliger silmaxa boobu tuuti rek tuuti te sax lu baax la ci jublu woon ngir bañ rek mu yàqal ko ñii muy waxtaan te ñii nekk ay kilifa tabarkàlla nee na kon wattandiko lu mel noonu nit am alal ju bari nga di ko yëkkati nit ñàkk nga di ko suufeel tabarkàlla wa anta ta yow nag nga bàyyi xel yow mi dem di dunguru ji wala nga yëkkati borom alal ngir am ca dara wa anta ta yow laa tanaalu doo mën a am minhu ci moom way xaka ndeysaan illa lasi lu dul la nga xam ne qaddarahu dogal na ko allahu yàlla làkka ñeel la loolu waxoon na ko ci ginnaaw waaw nit koo topp di wax lu du dëgg wala nga di ko jàppale wala lu nga di ci dugg te yàlla taxut ngir am mosal la dara doo nga tax xamoo ne li ngay def loolu lépp ngir ñàkkal sa fayda wàcc sa personnalité wala bàyyi sa diine du tax nga am lu yàlla dogalut la yàlla dogal ne moom ngay am ci moom te sax mën ngaa bañ a am ci moom dara sax mën ngaa bañ a am ci moom dara ñàkk sa fayda lu ne nga def ko mën a far amoo ca dara nag nee na waxu bëgg sag bëgg al madaxa tagg wa maa tiraarin ànd ak woru bii ca tagg wa moom jikko ju ñaaw la wa buxdu ka wala boog wa buxdu zammi ak bañ aw ŋàññi xaw fa la aari ngir ragal gàcca loolu ñoom ñaar yooyu min shiddatil jahli mu ngi bokk ci taruk réer ga maxa safaaxa ànd ak desee di wa qillati zakaay ak néew ak yeewu wa nabaaxa akum xel
waaw ak xelu ba tey mooy yeewu rek ndeysaan. nee na bokk na ci li nga war a wattandiku mooy bëgg ku la tagg ak bu ñu la taggee nga gis ci sa bopp xubbul madh maa ixtiraarin bihi waaw bëgg ku la tagg ne boo sañoon ñu di la waxal say yu baax boo sañoon ndeysaan. yaa fi tabax jàkk ji yaa def nangam dégg nga nit ñi bu ñu defee nangam yow la nangam nag ba noppi ne yow nga gis sa bopp amaa nga def lu baax nit ñi di la ko waxal nii rek te xëy na yow boo sañoon sax kenn du ko tudd loola dara newu ci jikko ju baax la ndax ki lay tàgg xamul ci yow dara li muy wax lépp li muy xam ci saahir la rek bokkut ak la yàlla xam. ba tey nga ragalit ku la ŋàññi waaw ragal ku la ŋàññi ngir jàppe ko gàcc nee na ñaar yooyu ñàkk a xam la ak ndofe ak ñàkk a yeewu. lu waral loolu mooy lan mooy kii di la tagg lim lay taggee même bu fekkee ne mi ngi ci yow kooku sant yàlla boo yeewoo da nga xam ne sant yàlla moo ca war. boo yeewoo da nga xam ne lii muy wax yàlla dogal na ne am na maa ngi sant yàlla ci loolu waaye nag du ma ci gis saa bopp kooku mooy ku yeewu. bu fekkee lim lay taggee dafa amut waaw luñ lay waxale lu amut nga di ci bëgg yow xam nga ne amut lum la man lim wax lépp lu muy bari te amut du tax mu am. kon loolu boo ca waroo ba tey da ngaa dof mooy li sëñ bi wax. naka noonu kii ñëw di la ŋàññi di la waxal lim lay ŋàññee te fekk lim lay ŋàññ moom dara amu ci waaw boo ca meree wala nga di ca ragal nangam ba tey da ngaa dof ndax ki la wax sa yére yi sobee ngi ci te sobee néewu ci loo cee mere wala nga nekk fa di xoloo naa ko sobee nekkul ci nangam déedéet santal yàlla ba jikko ju ñaaw ji mbax nekkul ci yow rek moom xëy na daa xamul rek. bu fekkee lam waxit mi ngi ci yow ba tey jëru nga di ko mere moom mereel sa bopp ndax yaa ko def nii yaa ko def. yaa yor ay jikko yu ñaaw ba nit wax la ko jàppale nit kii boo demee yàllaa ko yónni ngir mu fàttali ma sama jikko yu ñaaw yi ngir yàlla lu mu bëgg yàlla daa bëgg ma xam ne maa nga jikko yu ñaaw naa gaaw tuub bala maa faatu kon bul ko mereel sa bopp. moo tax yooyu nag ngay bëgg ci aw tàgg ba de ca waru wala ngay ragal aw ŋàññi nee na loolu ak ndofe la ndax bu mu ci mën a doon lasoo ba nga ci war a jëlee bokkut ak loolu. nee na fa may yadaa képp koo xam dafa bàyyi yaqiinahoo ak wóoloom mooy la ko leer. limaa jëmte la nga xam ne alwaraam mbindee fi yazunnuhu dañ koy jot fii ci moom fa xumrun ab dofa ngi noonu zukara buy boromu gëmmeen boo xam ne yeewut boo xam ne amul xel. nee na nit ñi liñ lay tagg wax ju bari ji bu taxee nga jàpp ne li ñuy wax noonu la te yow xam nga sa bopp ne du noonu waaye nag wax ju bari ji dem na ba nga defee ne man mii de boo demee damaa baax waaw comme léeb boo ma leen fi léebaloon ndeysaan waaw yow xam nga sa bopp xam nga li ngay def xam nga say bàkkaar xam nga tey jii boo faatu woon wax dëgg yàlla yaa ngi tiit sa bopp sàkku da nga sàkku la bëgg nga ko la xettali lool xam nga loola nit ñi ñëw ne di la tagg ci njub ci baax ci xam-xam ci nangam ba mujj nga gëm li nit ñi wax bàyyi yow li nga xam sa bopp nee na kooku de ku yor ab dof ba nga jàpp ko waaw kooku njóobee ni li ñuy dof agguñ foofu xam naa. kon li la leer mi ngi mel nga xiif ba tabarkàlla soxla ak lekk nit ñi ñëw naan la macha allah yow yaa fi lekk léegi ndawal gu bari yaa def nangam waaye seen wax ju bari jooju ndax dana tax nga suur loolu ñu lay tuumaal naan la lekk nga fi léegi tànku xar lekk nga fi nangam naan nga fi léegi nangam loolu ndax dana tax nga suur déedéet wax ji lu mu bari du te yow lekkoo du tax nga suur kon lu ñu la tagg te jëfoo loolu amul njariñ bul ko gëm. wa ru'yatul fadli gis ngëneel gis gën goo gën ala xayrika ci keneen yaa aqi yow saa mbokk min aqbaxil uyubi mi ngi bokk ci gën gaa boni ayibi fadriyan na nga ko xam ndeysaan. wa du zannika ak ñaawuk sa njort ci keneen ba léegi ma istihsaani amrin ànd ak rafet lu jëf faaltahoo wala boog rafet lu mbir faaltahoo moo xam ne def nga ko yow mina nuqsaani loolu bokk na ci wàññante yi bokk na ci wàññ sikk yi nga xam ne da lay wàññi waaw bi mu njëkk a wax nag moo gën a bon mooy maanaam jàpp na yaa gën kenn gis na yaa gën kii waaw mën naa am xëy na am nga as xam-xam rek lu néew xaw a jub tuuti di jullee ci jàkka ja di jàng alxuraan naan kee xaw a saaka nga daal jàpp ne kon maa ko gën subhanallah waaw Sëñ Tuubaa jàngoon ci al jawharu nafis falasta afdala aqiya ahadi li jahli ma tasiru fihi fi qadi gën a goo kenn kat ndax xamugoo fooy mujj waa ji bu fekkee dafa jaaraguñ ci yoonu cànkute yow nga jaar ci yoonu baax waa loolu tey jii la waaye ëllëg nag gis nañ saxaaba yi ñu bari fañ tàmbale Seydina Omar nam meloon xaw a jàgge loolu mu def ko waaye gis nga fa mujj nekk ñaareelu xalifa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey ci lislaam lu rëy kon ak mujj rek moo am solo ñaareel baat sa jub gii ak sa baax gii nangam xaw a nekk saahir nii waaw ku la wax sa amul lu ko yàq ci biir mën naa am yaa ngi ngistal ci biir mën naa am defoot mën naa am nangam mën naa am nangam lu ko yàq mën naa am yàlla nanguwu ko sax mën naa am yàlla nanguwu ko kon jàpp kenn ne yaa ko gën
loolu nee na musiba la mu ngi bokk ci ayib yi gën a bon. naka noonu xeeb it noonu la ndax koo xeeb da ngaa def ne ak gën moo tax nga xeeb ndax boo jàppoon ne yéen a yem wala moo la tane subaa kon doo ko xeeb moo xam ci askan ak lu mën a doon nag moom ku nite sax du ko def xeeb. naka noonu ñaaw njortu ci keneen ba noppi yow ngay rafet njort sa bopp yow jëf yi nga jëf dara ba noppi di ko rafetlu lool man kat jàmbaar la maa fi tabax teen yi maa tabax daal yi nanga lii de moom nanga déedéet man ngaa sant yàlla ci yàlla mi la dimbali ba nga jëf ju rafet waaye nga ñaan ko mu nangul la waaye nga xeeb loola nag yow man xam dara du fa doy keneen ki nag la muy def bul ñaaw jot gis nga ko muy def muy joxe alal ne la jàpp naa ne yàlla rek a tax mu di ko joxe doonte da koy ñébéeral ci bitti ñëpp di ko gis te yow rafetal njort sa bopp rek rafetal njortu ci moom laa bëgg a wax lu muy def rek rafet ca njort lu muy def rek waaye bul nag day ngistal rek day def nangam loolu sa yoon nekku ci wa misluhu am kemam la bokk na ci yu bon yooyu istiqbaaxuhu ak bon loom moom waa ji min gayrika mu tukkee ci kudul yow maanaam ngay bon lu jëf joo xam ne keneen moo ko def xam nga wax na la nga jëf joo xam ne yow yaa ko def nga di ko rafetlu di ca naw sa bopp jëf ju keneen def nag nga di ko bonlu boo fekkee nit ki dafa def jëf joo xam ne dafa bon maanaam sariya da koo tere mu leer naññi ak kooku ma man nga wax dëgg yàlla jëf jooju de moom rafetut nangam def na lu ñaaw ku rey nit te tey ko def nangam amaa jëf yi nga xam ne digganteem la ak yàlla wala yu mel noonu kooka laabiru ko ca wala ñaanal ko ca moo ca baax bu dee jëf ju lënt nag yoo xam ne ci kaw nii dafa mel ne xaw naa nuru lu bon waaye nag mën naa am lu baax la subaa kooka da nga cee rafet njort maanaam gis nga waa ji rek mu ànd ak jigéen waaw bul tamal naa kii ni mu saay nangam waaw ca poto lampa laa ko romb nangam loolu xamoo ci dara wax dëgg yàlla yow tuumaalal sa bopp dara ko wax ci kanam ne yaay tuumaalal sa bopp ne man mii de xam naa ne ku yàqu laa ndax gis nit rek di ñaaw ci moom njort man maa defaruut rek waaye lee mu def boo demee dara nekku ci kee mën naa doon ku ne mën nañoo seq lool na tamit wadaa wi na nga saafara kullan képp ci yi mu wax bittihaami nafsika mi ngi noonu ci tuumaal sa bopp wa axdin te ngay rafetal awan na njortale bihim ci ñoom nit ñi minin bihaami awaaqibi naasi ngir lëmuk mujjug nit ñi ilaa yawmil xiyaama ba ca bis penc ba ndeysaan kon ñaaw njortu ci sa mbokk li nga koy saafara mooy tuumaal sa bopp yow yaa jàpp ne yow mii yaa yorul jikko ju rafet ndax boo yoroon jikko ju rafet da ngay def la alquran waxoon waaw lawlaa is sami'tumuuhu zanna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayra lu tee jullit saa yu ab situation amee ñu tuumaal sa mbokkum jullit wala ñu am ci luñ ko tudd lu tax seen première réaction la war a nekk rek mooy rafet njort boo demee ba mu wóor na la moo ko defee nga ne xam naa loolu saytaan moo ne moom de ko baax la xam naa saytaane ko ca jóor rek waaye dëkk boo xam ne saa yu la tuumaale lu bat la ñuy njëkk a wax mooy moo ko def loolu la ñuy njëkk a wax boo demee moo ko def de gaa yi de nangam waaw yàlla bu dee ab sëriñ daara wala muy kuy xaw a laal diine tuuti gaa yi li ñuy feeñal nii nangam dafa mel ne ñoom lañ gën a xaw a doy waar kon kum mën a doon buñ ko tuumaalee dara wala nga gis ci moom lu xaw a nuru sikk yow tuumaalal sa bopp ne man mii maa xaw a doy waar rek waaw jël nga téléphone jàmbur xëy na sax maanaam moo la ko abal nga xool gis ca lu jaaduwut ca biir gis ca lu araam ca biir nangam ne sa waa ji moo ku jub la li ma wóor xam naa da ko abaloon keneen rek kooku moo ko ca dugal rek wala xam naa internet bii moom daanaka vidéo wala photo mën naa dugg ci yow fu ne boo demee rek noonu la demee waaye yow yëf ji daal xëpp ko sa bopp rek waaye bu ko tuumal mukk ne moom moo bon moo ma bett moo ma def nangam déedéet waxantumaa nag bu dee fekkee yow yaa ko gëstu kon ñaar yooyu li ngay def mooy tuumaal sa bopp kon lépp lu keneen def rafetal njort ca moom bu dee daa xaw a nuru lu ñaaw tuumaalal sa bopp li nga def yow del tuumaal sa bopp ne man jëf jii ma def ba di ko rafet defe na baax na sax ko def est-ce que yàlla nanga na ko naa ci sant yàlla te góorgóorlu rek ba tey mi ngi noonu neen na nga rafet ci nit ñi njort ndax nit ñi daja maanaam seen biir xamoo ko li wéeg yow ma la xëyaam dafa am yu lëmu seen biir waaw minin bihaami awaaqib seeni mujj yow xamoo ca dara xamoo nu ñuy mujje te li ngay gis nii ci kaw ci ñoom bokkut ak lay nekk ci biir nit yàlla rek ko xam man ngaa gis ci moom mu rafet lool ci kaw fekk ci biir ñaaw na mën naa ñaaw ci kaw nii fekk ci biir rafet na mën na jëf ju bon ji di naan di def nangam njaaloo noonu mu dugg ca fekk am na jeneen jëf ju muy jëf ci biir joo xam ne jëf ju rafet la te mi ngi tam jëf jooju moo ëpp doole ji yow na nga topp cay wax rek waaw nga topp cay wax rek ñu jël say jëf yu baax yëpp sottil ko wadaa wi na nga saafara tas yu fan néegi mooy naaxaar tey naaxaar suba naaxaar ba nangam maxattawaay ni ànd ak yeexantalu ba tey sorewuñ mooy tax mooy gàttañ lu rek wal xaflati ak sàggan
al israaru ak nuur ci ay bàkkaar fi samaani ci jamono ju mën a doon loolu dee ko saafara bil fikri ci xalaat fi azabihi al alim ci mbugalu mu metti ma moom yàlla xadan ëllëg yowmal xiyaam wa fi naimihi ak ci xéewalam yi muy ajjanaami al muqim yi aji sax ba faaw ndeysaan nee na feebar yi bu la dalee niigal mooy loo war a def naan naa ko def suba naa def suba déedéet dañu bëgg jëf ju baax dee ko gaaw a def wolof sax dañuy wax ne lu baax boo koy def da nga cee gaaw bala caa leneen dugg bala caa saytaan dugg wala ndawal kon bëgg ngaa julli bëgg ngaa jàng da ngaa bëgg a tàmbalee xam sa diina da ngaa bëgg a bàyyi bàkkaar da ngaa bëgg a def nangam déedéet bu ko xaar suba tàmbalil na door kon niigal ak di yeexantalu ba tey baax naka noonu sàggan naka noonu nekk ci ay bàkkaar nuur ca rek naa tuub tey daal dinaa tuub du ma ko defati dinaa tuub nangam loolu nga sax ca nee na yooye day ay sikk la yoo xam ne boo ko bëggee saafara na nga koy saafaraa ñaar bu njëkk ba mooy bu dee ak topp yàlla la xalaatal xéewal gi la ci yàlla faye ëllëg yow ma la xiyaam te xéewal googe day sax ba faawu xéewal ga la ci yàlla faye day sax ba faawu loolu dana tax nga sawar ci jëf ji nga war a jëf te gaawe ko tam nekk jëf ju baax bu dee jëf ji daa baaxut xalaatal mbugal ma la ca nar a fekk xalaatal lii su ma ko defee waxuma dara waaye dana gaafal sama àdduna ndax bàkkaar day dem ba xaj la lu bari xaj la yu bare bari ubbi sa buntu wërsëg xaj la lu bare bari nekk ay gaaf nga xalaat ne bàkkaar bi ay lëndëm lay doon ak ay jaan ca sama bàmmeel te lu yàgg danaa ca dem nga xalaat ne bu ma dekkee ëllëg ba ak lëndëm lay doon tabarkàlla yu day waar kon su boobaa nag doo niig naa dinaa tuub tey dinaa tuub suba wala nangam kon saa yoo demee bay waaj a def bàkkaar xalaatal lii boo demee ba waaj a def lu baax di ko saytaane naan la bàyyil bu suba bul yeewu fajar yow daal nelaw yi neex na rek la waatal 10 minutes nangam xalaatal bu baax mooy boo ko bàyyee mbugal ma la ciy fekk ak nangam loolu bokk na ci li nga ko mën a saafara wa annahu ak naka moom yàlla laysa bisil xaflati déet muy borom càggan nag an jamii ma walis mboolem loo xam ne nafxalu dana nu ko def nun jaam ñi sirran ci lu nëbb wa alan ak ci lu feeñ bokk na ci li la mën a dimbale mooy nga xam ne yàlla lépp mi ngi koy xool di ko gis yàlla maanaam dara du ko rëcc xafla gi fii li muy fi di mooy lool rek mooy rëcc waaw mooy lépp loo mën lu bon lool yi ngay def wala lu baax li ak lu man mu néew mu bari wala nga di ko sàggane yàlla dara du ko rëcc wa annahu ak naka moom muhaasibun aji xisaab la xalal fatili ci lu toll ne fatil walaysa yatruku te du bàyyi kasiiran lu bari aw xalil wala lu néew nga xam ne bu dee jëf ja baax na wala baaxut lu néew donte dafa toll nag fatil ak yooyu ñu fi leeraloon naqiir fatil xidmiir du te yàlla da koy xisaab da koy régler xool ko nga xam ne waa na aksara siyaaxiim gën gaa bari yuuxu yi nit ñi yuuxu yi moykatu yàlla ya ndeysaan noonu la ko sëñ bi firee woon waa na aksara siyaaxiim naka gën gaa bari yuuxu yi nit ñi xadan ëllëg yowmal xiyaam fi naare ci biir sawara tawallada dafa bàyyi koo dafa juddoo min tasawufin ci néegal nee na ëllëg yowmal xiyaam mooy ko te yàlla ya dugg sawara yàlla na yàlla musal leen ci musaliñ ci nee na la ñuy gën a rëccu maanaam la leen yi gën a mett mooy néegal mooy bàkkaar bi ma dugal fii de moo ne waaj naa ko tuub ba tàyyi te tuub ma ko jëf ju baax ji ma tee dugg àjjana de moo ne yàgg naa ko waaj a def di waaj rek ba mujj ma ko def nii ba faatu fekk ma ca lam tadri tayit xamoo xël tab xaar ndax da nga des ila gadin ba ëllëg wala taqdiru tayit doo man za jëf ji kal yow mi ni ki tey fii ca ëllëg faajilan kon nag del gaawe maanaam bokk na ci néegal bu tayit naa di fi nangam nee na lam tadri xël tab xaar waaw li nga naan bu ngoonee naa ko def ko la wax da nga fi fekk ngoon bu subaa bu weer wi deewee waaw daal damaa bëgg a tuub bëgg a def damay xaar nangam léegi damay xaar ba aji màkk ba ñëw xool ko wax ku la wax da nga dem ku la wax dina la fekk ku la wax da nga yeewu déegu ne gis nga ko kon loolu dana tax loo bëgg a def ba tey nga gaawe ko tey tax même bu fekkee ne suba jot na wala weer wi dee na ndax ni nga ko mën a tey jii est-ce que da nga ko mën a suba bu dee am la mën ngaa aji màkk tey jii wala mën ngaa saraxe wala mën ngaa tabax daara tey jii mën nga ko nga ne damay xaar ba nangam waaw bu nangam jotee fekk nga ñàkk alal ja wala bu dee doole la nga ñàkk doole ja wala nga màggat wala nga feebar ba paralysé mënoo dara nag mënoo dara kon li nga wax kun ibnu waxti ka rek la ñuy wax li nga aman tay daal def ko tay bul xaar ba suba déedéet ndax bu subaa xamoo ba xam même bu la fi fekkee xamoo ndax da nga ko man ndeysaan kon ni nga ko mën a tey ndax da nga ko mën a ëllëg wala taqdiru te doo man mën naa amit doo man za mooy jëf ji ci boppam mbir mi kal yow mi ni nga ko mën a tey fii ci ëllëg kon nag faajilan na nga gaawe jëf ju mën a doon bu dee lu ñu war a bàyyi gaawal tuub gaawe bàyyi ga
bu dee lees war a def gaawal góorgóorlu gaaw koo def balaa weesu. Sëñ Tuubaa kat nu mu ko waxee fal mawtu yaati baghtatan wa rubbama yakunu sa shawaaxilin muxtarima dee saa yu ñëwee rek dana fekk nit ki naal dara ba bëggoon koo def kon nag loo naal rek gaaw ko def bala la caa dee fekk wallahu a'lam